Wallahi Assim, je ne peux pas cacher ma joie. Monsieur le Président naa def fay Birame Penda Waagaan naka yi tey mbaa yaa ngi ci jàmm naka njaboot ba kenn woppul naka ñoom madame nuñ def mbaa ñu ngi ci jàmm rek. Wallahi Assim, merci beaucoup Monsieur le Président am nga 2 minutes sa temps am nga. Wallahi Assim, merci beaucoup. Monsieur le Président dama kontaan ci discours à la nation bi nga def. J'aimerais vraiment vous remercier d'avoir compris que vraiment il ne suffit pas seulement nga dooleel état dooleel Sénégal, il suffit de dooleel population sénégalaise, dooleel le peuple, dooleel les personnes qui sont dans ce pays pour xam ne vraiment yaa ngi dooleel sa dëkk, yaa ngi dooleel état. Discours bi nag moom dama xamul ban qualification laa ko mën a jox. Je peux dire que votre discours vous l'avez axé sur le populisme progressiste, en tout cas mu nekk lu yoo xam ne si ñun ñu koy déglu en tant que peuple, en tant que population dañuy sentir que ne vraiment voilà dañuy gis suñu bopp quoi, dañuy sentir le poids bi ñu jox. Ce qui nous a vraiment manqué daf ñu manqué woon parce que ñun yàgg nañ nag de man yàgg naa de ma xool Senghor fekk ma fi yàgg naa te discours yi fi ma sa dégg yëpp da nga ko doon dégg. Vous avez l'impression que voilà quoi, tous les présidents ce qu'ils faisaient c'était essayer de dooleel état ak ñuy liggéey ci état, essayer de dooleel le réew mi comme ça ñuy dégg le Sénégal au premier rang, Sénégal, alors qu'il s'agit pas de ça. Il s'agit vraiment des populations, mooy le noyau, mooy les populations ñoom le noyau de ce pays. te tey ñoom nga jox valeur, ñoom nga wax fan lañ mën a jaar ak ñoom ba tey jii ñu sentir le poids bu Sénégal mën a peser ci àdduna bi yépp. suñ xel nag dal na ndax dafa am point yu bëri yoo souligné, yu bëri bokk na ci justice bi ñu tardel bi nga xam ne si nii daanaka impasse bi ñu nekkoon moo ñu fa dugaloon, day dalal suñu xel. nga ñëw ci bi point bi mu ci gën a am important parce que da nga def discours boo xam ne si tout est lié. c'est-à-dire damay joxe benn différence parfois entre ñaar ñi, maanaam le chef d'entreprise, un chef d'entreprise, un entrepreneur, quand il fait un discours, il fait de la politique quoi. Il fait un discours boo xam ne si nii tout est dans le bazar, rien n'est structuré, alors que le technicien bi nga xam ne waa jooju moom moo ko entrepreneur bi moom moo ko engagé buy def une présentation ou bien un discours, tout est lié, tout est structuré. looloo dal sa discours bi, vraiment tout est lié. fi ngay waxee ci élection, ndax buñ organiser ay élection où toutes les chances sont égales ak parti yi nekk ay parti yu yoo xam ne si yu respectueux la yu am ay normes, nekk ay parti yu ngande yu diis yu nga xam ne ku ci nekk dina mën a identifier wu ci benn parti, dina tax nit ñi tànn ak xel mu dal. te ñuy tànnet ku ci dem ba xasa am 18 ans am le droit dem tànn président bu la neex. buñ defee loolu ba pare ñu jël xaalisu askan boobu sécurité ko avec une digitalisation ba nga xam ne lépp day transparent. maanaam damay essayer di ngay def discours bi may essayer de lier les choses, va dans justice jusqu'à digitalisation, jusqu'à parti réforme yi nangam ak nangam, agriculture, alalu askan bi. en parlant de ça monsieur le président ne nag ku dénoncé ku jàpp sàcc am nga mbakkuus, mën nga indaal sa mburu ñu di wala chocolat. En tout cas bref, discours bi dafa tellement rassurant monsieur le président. Moi j'ai essayé de me rappeler des autres discours des autres présidents en tout cas, mais on voit nettement la différence. On voit nettement ce qui manquait dans les autres discours des autres présidents. Et ça c'est mooy ak maam gëdd gi ngay jox askan bi ba da ngay gis na moo nekk au-dessus de tout, au-dessus de la mêlée. En tout cas merci beaucoup Faye Birame Penda Waagaan Ali Sey Nëbb. suñu xel dal na. damay bañ a way Youssou Ndour ba mu ñu wayaloon ba ñuy dem 2002 bu fi way neex waya man sax mu neex waaye kon ma pàkkar ñel la ko. wallaay Assim, monsieur le président. voilà en tout cas gis nañ ne fiñ jëm baax na te dal na xel aussi.
di ñaan sénégalais yëpp rek ñu croire à cette mission, ñu croire en vous et que ñu xam ne on ne n'est pas président, on le devient. Et vraiment man de à l'espace de depuis bi ñu la falee ak léegi je me suis rendu compte que vous êtes devenu le président parfait que le Sénégal n'a jamais a toujours rêvé bokk que le Sénégal n'a jamais eu. Donc merci beaucoup Faye Birame Penda Bakane yàlla na yéen bi woyof toll yàlla na woyof toll Faye dégg nga waaw góor wallaay monsieur le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye